jàng Faatihatul Ixlaas jàngee ko kaamil bi ak yaasin jàng ak yeneen ñaan yëpp ñu def ko hadiya ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yool bi yàlla jox ko suñu wayjur yi jiitu yëpp suñu côté ndey ak suñu côté baay suñu mbokk yi képp ku ñu fi tudd ci xadara bi rek wala ñu mus laa ñaanal wala suñu xel nekk ci yow wala ñu fàttale sax yàlla fàtte kenn yàlla yërëm li ñoom ñëpp waaw tey nag ñu jagleel ko xaasatan insha allahu taala soxna Léemu Fay ak Serigne Ousmane Doucouré mooy wayjuru suñu soppe Haj Pape Ndongo Serigne Balla Diop di wayjuru suñu soppe soxna Aïda Diop macha allah ak Adja soxna Diop du noonu ndax soxna Ndeye Fatou Diop ñu yéene waale ci tamit suñu benn bàjjen bu ñuy wax soxna Diall Njegéen moom it barki démb la gaañu fàttali ci sëriñ bi tabarakallah suñu yéene waale tamit suñu beneen bàjjen ku ñuy wax soxna Jëmb Dia moom it bàjjen bi kii bu sekk moo papa Ibou Seck moom ak papa Ibou Seck ñoo bokk ndey baay moom Jëmb Dia jigéen bu baax loolu yéene waale ci tamit suñu benn mbokk jeune la daan ko feebar bu gàtt moo ko jël ki ñuy wax Cheikh Lo ñi defar kii la tapissier la moom mbokk xale bu am jom macha allah ngeen teg léegi sax na bu ñetti weer wallaahi feebar bu gàtt rek yàlla jël ñu yéene ko ci yéene waale ci ñun ñëpp Souleymane tabarakallahu muy juri tabarakallahu le papa la famille on fait mieux pour tout le monde incha allah comme d'habitude pour tous nos défunts ñun ñëpp suñu mbokk yi am na ñu ci faatu yàlla yërëm leen yàlla jéggal leen alxuraan bi di ñuy jàng par weer macha allah ak yaasi li ñuy jàng par semaine lépp tamit barke la xéwal la barke boobu ak xéwal yooyu ñoo ngi ñaan yàlla mu sotti ko ci ñun waaye tamit yàlla defal tamit suñu njaboot bi ba ci ñu juddoogul ñoom ñëpp yàlla boole leen ci barke bi yëngu yi ci jamono comme mënta ñàkk te ñu nit mënuñoo ñàkk dund ñoo ngi ñaan yàlla musal ñu yàlla musal ñu ñun ñëpp muccal ñu ci zahir ak ci baatin xew-xew yi bees yi fitna yu bees yi feebar yu bees yi nga xamante ni kenn mënu ko expliquer kenn mënu ko comprendre yëpp yàlla ci sama borom bi sotti ndox mu sedd te comme mënuñ cee ñàkk a dund yàlla nañu sama borom musal ba ñu bokk ci ñi koy nettali ndax mbir doo ko nettali mooy corona bi ba mu amee li ma leen di wax rek li ma doon wax ma ne na ñu ñaan yàlla bokk ci ñi koy nettali ndax mbir soo ko nettalee rek mooy bàyyi na la fi waaw kon nag yii xew tamit ci jamono yëpp guerre yeeg jaxasoo bi àdduna bi jaxasoo yëpp comme ci àdduna bi lañu nekk mënuñu fay jóge waaw bëgguñu ko sax dañoo bëgg a dund ba ci kanam mën a liggéeyal yàlla tuubal yàlla bu baax yàlla nañu yàlla musal te muccal ñu zahiran wa baatinan ñu yéene ci tamit sunu njaboot bi am na ñu ci bëri ñoo ngi doon def entrée en sixième barki démb incha allah mardi la ñu war a def bac suñu paree tuuti ñu war a def BFM ñoom it ñoo ngi woote di ñaan di sàkku ñaan ñu yéene leen ci mooy ñi fii ak ñu nekk ci Sénégal yàlla defal leen réussite totale ñi ci des tamit nekk ci ay entreprise kii ay yëngatu ak ñuy wut liggéey ñuy wuti këyit kenn ku ci nekk ak ñi nekk ci examen ñi nekk ci rédaction de thèse de mémoire kenn ku ci nekk daal domaine ba nga nekk yàlla na sama borom fekk la ak yërmandeem ak xéewalam ak suturaam ak teraangaam ak xéewalam ak muccam ak xéewalam ci zahir ci baatin jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaan yàlla tamit yàlla subhanahu wa taala chance bu rëy la ñu am ci ajjuma ji moo njëkk ci weeru muharram moo njëkk tamit ci weeru jullit yi waaw mu mel ni loolu tamit chance bu rëy la xéwal bu rëy la ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala at mii di atum xéwal atum muccule atum naataange atum teraanga atum yokk ak yëkkatiku lépp lu ñu am ci njàqare ak i tiis ci at mee jàll dal na ko sama borom soppi muy ay mbégte xéewal mbégte yokku mbégte defaru
kenn ku nekk la la jafe woon jot nga jot ko la nga ragaloon yàlla boo ko gis sët ci àdduna ak ci àllaaxira lépp lu nekk ci at mi ci ay musiba ci ay balaa ci ay nattu ci ay diis yàlla nañ ci yàlla musal lépp lu at mi ëmb ci ay xéewal ci teraanga ci yokk ak yëkkati yàlla nañ ko sama borom sotti jaay Seydina Muhammad fukki fan yi li ci nekk ci xéewal yàlla nañ ko yàlla defal fukkeelu fan bi di Ashura moom it li ci nekk ci xéewal yàlla nañ ko sama borom defal ni ci yàlla musale yonent yooyu ak gaa yu baax yooyu ñun ñëpp yàlla nañ ci yàlla musale noonu tabarakallahu dafa mel ni tamit suñu calculer bu baax bi si suñu sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaar fukki ba mu amee ñeent fukki at ci la nubuwe gi ñëw mu def fukki at ak ñett Makkatul Mukarrama def fukki at Madinatul Munawwara doon 63 ans donc doo ko calculer léegi nii daf lay jox junni at ak juróomi téeméer waaw bu sang bi ñëwee léegi ci jamono def na 1500 ans waaw loolu tamit at mi moo tax at la daal am at mi moo tax yàlla def sutura sax xew-xew bii jeex laata at mee dugg waaw mooy guerre bi amoon macha allah yal na yàlla defal ñu barke yooyu yëpp yaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc Souleymane on a fait nia pour nos défunts mais aussi on a prié aussi pour tous les frères macha allah dans les projets les études les papiers tout ce qu'on cherche inchallah on a eu aussi prié aussi pour nos jeunes qui sont en période d'examen, les BFM, le baccalauréat et d'autres examens. Il y a beaucoup aussi des frères qui sont en pleine rédaction de leur mémoire, de leur thèse de doctorat. Donc on demande à Allah de leur faciliter, Inch'Allah Ta'ala. Par la baraka de ce mois béni, mois de Muharram, qui commence aussi par un vendredi, Masha'Allah. Et aussi ça coïncide avec les 1500 ans du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Parce qu'il a vécu 63 ans et cette année c'est le 1447e année. Donc ça fait 1500 ans. Masha'Allah. Et les Tchernomars, ils savent bien le chiffre 15, 1500. Qu'est-ce que ça signifie spirituellement. Alhamdulillah. Donc on a demandé à Allah Ta'ala de nous donner tout ce que cette année 1447 regorge comme baraka, comme lumière, comme ouverture, comme réussite, comme avancement. Et qu'Allah aussi nous protège de tout ce que cette année regorge comme malédiction, comme fitna, comme problème, comme blocage, et que tout ce qu'on a vécu l'année passée comme difficulté, comme dureté, comme blocage, qu'Allah fasse que ça se retourne de la meilleure des manières, Inch'Allah, dans la foi et dans la du prophète, sallallahu alayhi wa sallam. Inch'Allah, on prie aussi pour Haj Ndongo et sa famille qui nous ont reçus, Inch'Allah, sa femme. Inch'Allah, qu'Allah les bénisse et qu'Allah donne aussi longue vie à tous les frères. Inch'Allah, Haj Rassini qui est à Metz mais qui a coordonné tout ce travail-là. On pense aussi à la tante de notre frère Ibrahim Abba, Salimatouba, alias Salimatouba, qui est décédé. Voilà, lui fasse miséricorde. Par la barque du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Fatiha, ñetti ikhlas, 3 ikhlas, Inch'Allah, Thierno va lire la khatma, Inch'Allah ta'ala.
صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورزقنا ومولانا من الشاهدين اللهم تقبل منا ما كان تتوب عنا ما كان في صلاتي من سهل المكان او تحريف كلمه عن موجودها او تغيير حكم او تقديم او تاخير او زياده او نقصان او تأويل على غير ما انزلته او ريب او شك او تعديل عند تلاوته او كسل او سرعه او زوج النساء او وقوف بغير وقت او ادغام بغير مدعم او اظهار بغير بيان او مد او تشديد او همزه او جزم او اعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الالحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع العقل والقلب واللسان فهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عنا من الغفلة والكسلان وآمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن نكر الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وعاتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان وأعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع وجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخيرة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل ثمن ثناء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالتاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذاء ذكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقة وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالضاء ظفرة وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفة وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواء وصلة وبالهاء هداية وباللام لمح وبالياء يسرى وبالياء يسرى وبالياء يسرى صلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد التجاني رضي الله أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين ومن خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبح ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا لطيف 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 يا لطيف. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yep.